salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibe yi mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV tey ñoo ngi fii ci yëmbal ci bis bu am solo bi nga xam ne moom la soxna Mayta di def ànd kook borom këram gii di Serigne Fallou Dieng ñu koy waajale bis bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu dikkee képp koo xam ne sa mbégte la nag ma ci sant la yàlla mbokk yi di jotatu bis bi ci ay bis yu am solo mbokk yi soxna Mayta di ko defee fii ci yëmbal bis bu am solo ñu ànd ak Serigne Bassirou Diouf di jàmbaar di kenn ci sëti Serigne Aliou Diouf Lambaye yi mbokk yi kon ñu ànd di nuyu tout tànk yi njàngum xasaayit mi nga xam ne moom la ñuy jàng mu am solo ak Touba Mbella TV.